Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko Baol gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay. waaw maa ngi fi. Soxna Jaara. nga ñëw Porokhane. man maa ngi jógee ba Saalum. waaw. màggal gi macha allah neex na trop. waaw jaayante rek. borom daa jaayante ba am lu baax. ñu ci dañoo bëgg a jaayante rek ba xam. dañ dugg siyaare. loolu lañ bëgg de. màggal gi macha allah neex na trop. yaa ngi téye ay déwén gën a ñu ren. xanaa dañuy jéem rek waaye lim liggéey kay bari na. dañuy jéem rek ba xam dañuy mën comme lim def ba xam dinañ ko mënam déet. ñuy jéem rek ba xam symptôme dinañ ko royam déet. Fatou Kiné Diop Ba. Fatou Kiné Diop Ba. maa ngi jóge ba Jogo ginnaaw Mboro. ban jàngat nga ci am. liñ ci am moom ci jàngat moom bari na parce que ku xool Soxna Jaara lii mu am xam ni mu ña ko may ndax royuwaayu bépp jigéen la bépp jigéen buy dund rek war ngay roy ci soxna si di Maam Jaara Buso. waaw képp koo xamante ni bëgg ngaa aw ci tànk yu baax daal li ma lay conseillé mooy nga teg tànk fi nga xamante ni soxna si tegoon na ko fa waaw ndax lii mu am nii lépp muñ dong maal moo ko mayoon. am na ci ñoo xamante ni de moom ñu ngi ciy jaar ndax Olof Njaay daa faral di wax ni ñay baax ña ngay baax ba tey mais léegi kenn mënatu la xàmme ki baax ndax ñi bon a tax mais ñi nga xam am na ci jigéen ñoo xamante ni moom ñu ngi def lu baax ba tey waaw mais am na ci ñoo xamante ni nag léegi moom dañuy sëyee na la neex. waaw léegi loolu la ko mag ñi waxee na naan sëy la neex amee la neex rek may conseiller bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi sëy la neex nga teggi sa tànk te xam ne loolu du waruwaayu jigéen war na noo mën a roy ci soxna si ndax ku xool tey bërëb bii nii mu mel ne kii nga xam ne yàlla may na ko lu mayul kenn waaw ñoo ngi sant bu baax gërëm. maa ngi fi Maam Jaara Jogo lañ jógee. xanaa di sant yàlla bu baax a baax di sant sama papa moom ma tuddee Maam Jaara bu sama ca Porokhane ndax sama papa mu am ma fayam képp ku nga xamante ni tuddee na la sa Maam Jaara bu sa rek sa papa mu amoo fayam kontaan bu baax a baax ndax lim am moom yombul lim am moom mën na ne ñun jigéen ñi moom doo ko am waaw ñu sant yàlla bu baax a baax nag ma ñu yàlla suñu borom wutalee ko mel ni moom ndax bu ñëwee ñaan suñu aajo suñu borom nangu ko suñ bokk soxna yi ñu góorgóorlu rek ca muñ ca lu la sa borom kër sant nga def ko ba la sa borom kër nee defal nga def bu la nee bàyyil nga bàyyil ndax moom borom këram da koo jàppaloon aw saaxet fàtte ko koo bàyyiloo mu téye ko ba fajar moo ko may li mu am kon ñun nag buñ suñ borom kër yi ne jàppal ñu jàpp bu nee bàyyil ñu bàyyi loolu rek laay sant sama mbokk yi di leen ko sant di leen ko gërëm. la Maam Jaara Soxna Jaara waaw. xanaa mu neex rek barke alxuraan nekk loo xamante ni gëmoonu ko sama àdduna lii dina fi mos a xew barke alxuraan damaa kontaan fii mënu ma wax lépp billaahi dama ko bëgg barke Sëñ Saaliw damay ñaan rek yàlla yokk ay leeralam rek yaa mu ngeen a xam billaahi kan la man maa ngi jóge ba Jogo waaw xanaa ñu góorgóorlu rek def ni moom comme ni mu defee liggéey bi rek ba tollu fii rek ñu def ni moom rek ba gën a encouragé suñu bopp si jigéen ñi ban roy ko ba mën a am lim am. xam nga ne lu baax jugu fi ñi ko daan def ñoo fi jug. waaw lu baax jugu fi ba tey ndax ñi ko daan def ñoo fi jug te ñun danoo war a def loolu ba mën a nekk daal ba mën a am li nga xamante ne moom la Soxna Jaara am. maa ngi fi Kiné Diop. ñoo ngi bàyyi koo Jogo. waaw. tey jii bi nga ñëwee Porokhane gis nga ni mu demee. waaw loolu benn jigéen moo ko liggéey. waaw loolu ban yëg-yëg nga am. muy doon mbégte ci jigéen ñi parce que tey képp koo xamante ni jigéen nga rek yaakaar naa ni yaa ngi dund bànneex ci sa xol ndax lii mbégte la pour ñun jigéen ñi waaw mu doon loo xamante ni tam dañ koy ndamoo mu doon lu rëy suñu. li ma jotoon a indi fii nag doon na loo xamante ni dafa sori woon sama xol torop ma di ko denc te xaw ma woon fan laa koy jooytoo tey yàlla indi ma fii ci bërëbu Maam Jaara bii mu nekk suñu ndaw yi dëkk yi nga xamante ne ay xale yu ndaw lañ tuut tànk amuñu woon benn yéene bu dul jàppale seeni wayjur
ñu bokkoon ci gaal gi te gaal yi déparé woon Gambie di la 5 la 17 la 13 boobaak léegi mu am daanaka ñaari weer am na ko dégguñu si ñoom benn nouvelle du téléphone du lenn amuñu benn nouvelle si ñoom ñu ñëwoon ci bërëb bii nag di ko ñaan ci sunu soxna si di Mame Diarra Bousso ci barkeem ak baaxam ak li nga xamante ni liggéey na ko ba am ko tey ji mu agsi fii mu agsi ñoo ngi koy ñaan ci barkeem si Ahmadou Bamba yal na nu yàlla niitalal sunu gone yooyu te bu ñu ko yàlla dee niital yal na doon niitu bànneex ñu gis leen si jàmm ak salaam bañ dellu si seen kanami waajur ba la nga xamante ni moom la ñu mbébatoon ci ñoom yàlla defal leen ko. maa ngi fi. Ndeye També. Touba Darou Minam. waaw. liggéey soxna Diarra bu rëy bu rafet bi macha allah bu sell bi loolu ci mën liggéey bi de kontaan nañ ci trop dekk yi doy na naan gi doy na yëpp maa ngi daal neex xanaa kontaan rek. am njàngat ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci jigéen déggal gi mu déggaloon borom këram tax mu am lii loolu doo ci dolli sa mbokk soxna yi dolli waale sa bopp loo ci wax. xanaa ñu roy si moom rek. ñu roy ci moom. waaw. ci yan jikko. xanaa jikko ju baax tax ma am ba mu am lii. jërëjëf Ndeye També. delloo siyaar bu wér. Cheikh Ndam Ndiaye. Pire gu rëy. Pire gu rëy Pire gu rëy. macha allah. bi ñu ñëwee gis nga dëkk bi ni mu mel macha allah ci mbooloo mi ak bëgg gi am ci dëkk bi ak barab bi loolu lañ ci mën a. waaw sant yàlla rek sant yàlla bu wér di sant Soxna Diarra Bousso di sant sëñ Touba mi nga xam ne moom moo nu boole ci liggéey bi ñu ngi gërëm mbokki julliti mbokki taalibe yi di ñaanal jàmm Sénégal ak àdduna bi yëpp mboolem fu jullit nag ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ñoom barab bi boo gisee maanaam lépp rek pas-pas la ndax Soxna Diarra mi fi ñëw pas-pas bokk na ci li ko fi indi woon léegi nag kenn ku ci nekk war nga ci am ab jàngat ba boo fi ñëw nga maanaam pas-pas ci pas-pas boo lonk ko ci pas-pas bu Soxna Diarra bi mu fiy ñëw ñun ñëpp ñu mën a maase pas-pas boobu ndax moom mooy bokk na ci li fi indiwoon Soxna Diarra ba bàyyi ko fi moo fi nekk pas-pas moo la ci mbokki soxna yi war a def royukaay ci Soxna Diarra Bousso moo nekk ab royukaay boo xam ne royukaay la bu ñun ñëpp war a mën a sukkandiku ci roy ko ci melokaan ak ndax jaamu yàlla képp moo ko fi indiwoon ak déggal borom këram waaw. wala loolu moom moo jaadu sax ndax moom boo ñëwee Soxna Diarra maanaam pour màggal gi war nga cee mën a am yokkute ak ci zaahir ak ci baatin yëpp yokkute goo xam ne mën na laa jëlee ci yokkute gu yaatoo yaatu boo xam ne war nga ko am ci bis bi waaye nekkul da ngay ñëw rek ñaan say soxla dem war nga fee mën a am ay yokkute bu mat fàttaliku Soxna Diarra ak pas-pas mën a ñaanal tamit say ñaanal mbokki jullit yëpp ñu mën cee barkeelu di leen ñaanal jàmm ak yokkute saa ren ba baat nañ ci barke Soxna Diarra Bousso waa Bawol TV di leen ñaanal jàmm ak yokkute saa ren ba baat nañ di ñaanal waa mbokki jullit yëpp di ñaanal Pire ga ma bàyyi ko ñoom ñëpp ñu yokku saa ren ba baat nañ barke Soxna jërëjëf waak yàlla yàlla nangu ziar bi Touba. waaw màggal gi de xanaa ginnaaw bu nu sant yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba mi nu yaakaar tey ak ëllëg di sant Soxna Diarra mi waral bis bi xanaa di dolli ko waat rek ci bis bii ngir at mu ne bu ñu fi ñëwee ba dem danañ fi yëgaat ak yokkute goo xam ne wuute naa gan nekke woon muy mel ne Porokhane gi dama fay yëg bërëbu nangu ñaan ndax damay wax ne man du ma jël seede ci kenn ci sama jëmm ji laa jël seede ba ma xàmme ak léegi di ñëw Porokhane gi musuma dugg ci barabu Soxna Diarra ji ñaan fi loo xamante ne ba mu weesoo teguma ci sama bët ñu dolli ko waat ci sell gi ci nin fi ñëwee dolli ko waat pas-pas ci nin fi ñëwee ngir sama mbokk mi bàyyi léegi wax na ko soxna si ku xool fii ni mu soree ak ni mu mel te jamono ba mu fiy ne ak ba mu fiy ñëw mel na ni njaay àll yu bari woon nañ fa lool ak bukki yeeg yeneen ak yeneen yu kenn xamul kon pas-pas ba mu am ba ñëw fii ba lii lépp fekk ko fi loolu war naa yee bépp mbokk soxna bu fi ñëw kon li ma jàpp mooy képp ku fi ñëw di soxna boo fi jógee war ngaa dolli ko waat ab pas-pas comme ni ko mbokk mi waxee léegi ndax ku xool li fi daje ci mbooloo xool démb xool tay xool jamono ni mu naqaree ak ni mu demee te mbooloo mépp mën a bàyyi seen lépp ñu jógee ci Kazu Rajab nekk ni ci Porokhane jëm ci Daaru Muxti te teewul fii mel nii mu mel kon dañu xam ne lépp pas-pas rek moo ko ëmb.
waaw loolu moom du ma ne ñenn ci soxna yi dama naan soxna yëpp ngir képp kuy baax yàlla la gën a bëgg lu baax te ñun ñëpp ca moom lañ bàyyi ko te ci moom la ñuy dellu te ak leer lañ ñu bind kon bu nu xool ci ban bi nan xool ci leer gi ñu bind jéem a sell te nekk ci lu baax nekk ci lu jub nekk ci li yàlla bëgg ngir ba bii ñu daje képp ku fi ñëw yaakaar naa lu baax la fi indi képp koo xam ne aw safaan la fi indi maa ngi ñaan ñëw gi nga fi ñëw na la sot boobu la fi safaan indi te mukk leneen li ma ci dolli mooy maa ngi ñaan ci bërëb bi képp koo xamante ni ñëw nga fi indi fi tawat yàlla na fa yem yàlla na ko yàlla saafara ñi tëdd ci lali hôpital yi yàlla na leen yàlla yërëm ñi jiitu ji yàlla leen ñi tëdd ci lali hôpital yi yàlla na leen saa borom taxaw ba nu jóg dellu ci seen yitte ñi nga xamante ni ñoo nekk ca jiitu ci jannatul firdaws yàlla na leen yàlla yërëm ca xaral leen àjjana barke Seexul Xadiim Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko Baol gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel